asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant bienvenue sur ma chaîne soyez enjoy waaw comme ni ngeen ko gisee nii dama dellu si waat pour defar leen deuxième partie comment investir à distance en fait bi moom mooy deuxième partie bi donc même jour bi laa ko tourné parce que comme ni ma ko waxee vidéo bi dina nekk en 3 parties en fait bi mooy deuxième partie bi léegi deuxième partie bi li ma ci bëggoon a waxtaanee moom mooy investir avec qui parce que tey jii boo demee ba nga xamante ne bëgg nga monter business du ñëpp nga mën a defantel business parce que comme ni ñu koy waxee à chaque fois xaalis saytaane la tey indi ay problème sa famille doo bokk ak ñoom investissement da ngay dimbali sa famille pour ñoom ñu def seen investissement bopp boo ko mënee yow sa investissement moom nga def ko ak ay jàmbur pour bés bu amee problème ñaata immigré comme ni ma ko waxoon sama vidéo bay passé ñoo jël seen alal confier ko seen propre famille ñu suuxal ko te mujjul fenn donc sa famille da nga leen di jàppale ñoom pour ñoom seen business su bopp yow sa business su bopp na nekk sa business su bopp ak jàmbur pour bu ëllëgee bu ci problème amee nga mën ko yóbbu ci yoon nga mën a régler say problème mais kenn du investir ak sa famille waaw parce que la plupart du temps nag peut-être que du famille yëpp ñoo ko mel mais nag boo ko seetloo lu bari en général ñaata yoon nga fi dégg nit sama nijaay laa jox sama investissement sama frère ak sama sœur sama papa sama yaay tout ça te du mujj fenn parce que souvent xëy na ñun dañuy bëgg di leen impliquer suñu business ak loolu mais il faut savoir que ñëpp mënuñu tenir business du ñëpp ñoo mën a régler affaire investissement bëri na nit ñoo xam ne dañu ñëw taxaw ne la man lii dégg naa boo ko defee wala nga def ko nii day marché ak affaire est-ce que ñoom essayé nañ ko ñaata yoon ñun fi immigré ngay toog fi nit wala ne la waa man de dégg naa business bi day marché mais attends yow mi may wax loolu noonu est-ce que business boobu essayé nga ko ba mu marché mais dañuy bëgg yow nga jël sa alal nga def ko ci donc ñoom duñ ci am dara lu ñuy perte donc bu perte di am yow yaay perte yow nga xamante ne yow yaay jël sa xaalis jël sa doole def ko ci sa xaalis la ñuy bëgg a jël en fait di ko fooy di xool na investissement dina marche te en général xoola nit li nga xamante ne du sa alal en général doo ko fonk waaye bu fekkee ne serait-ce que am nga ci tuuti di nga ko fonk mais ñun fii ñaata immigré ñu yëkkati seen xaalis pour te dire jox ko nit ne ko investir wala dugaloon ma ko fii nii mu di ko jallax-jallaxee yoonam newu ci bu yàqu na yoonam nekku ci parce que moom defu ci dërëm donc yow mi nga xam ne yaa génne sa xaalis nga sonn ci ko yónni di xoolal tant pis pour toi donc il faut faire très attention sur ça veut dire que ne xam leen ki ngeen di investir ma ñëw ci mbirum xarit tamit ak àndandoo mën nga nekk ak nit xaritu benn bakkan ma insisté waat xaalis saytaane la sa xarit bi nga nekkal tey ji ni xarit tey suba mën ngeen am problème boo xamante ne ci xaalis lay jógee donc sa xarit da ngay associé ak moom mais doo ko jox sa investissement sa xarit boo bëggee ngeen def business da ngeen di associé c'est-à-dire moom mu indi yow nga indi ngeen teg ci digg bi te en général li may conseil nit ñi sax mooy boo demee ba nga xam ne da ngay associé que ça soit sa xarit ak jàmbur ak keneen a ci yem bu fekkee ne affaire bi 100% la yow na nga jël que 20% nga bàyyi leen ñu gérer 80% yi parce que boo defee 50-50 wala yow nga ëpp ci part yow yaay perte surtout bu nekk investissement boo xam ne yow nekkuloo Sénégal nekkuloo ci dëkk ba nga koy gérer li metti à chaque fois ci yow lay jógee on s'associe avec ses amis mais on n'investit pas avec ses amis waaw muy xarit muy àndandoo dafa am loo xamante ne association la tudd di woon na la damaa bëggoon ñu def li wala ñu def naa nga ne ko ñaata nga prêt pour nga teg ko ci table man ma teg li ñu def ko bu boobaa nit ki dina fonk li nga ko jox parce que seetlu leen ko bu baax léeg-léeg nga nekk ak nit ngeen jàmm sant wala mu sa xarit mu ne lañ investir ci li yow nga jël yow yaa maanaam 100% yëpp yaa ko moom nga joxe ko mu nekk sur place di ko gérer xola du ko lijjanti du ko toppatoo wala mu koy lijjanti muy dugg ci poosam bu affaire bi daanoo il s'en fout bu ko neexee mu dem ubbi leneen wala boo mati sa alal boobu lay jël kii donc def leen ci attention parce que xaalis saytaan te day boole ay nit wa ilaa comme ni ma ko ci famille rek sa xarit boo xamante ne mënu leen a sekk business soo ko mënee jàppale parce que fii ku ñu pousse rek mu dem moo fi am moom mu def business su boppam yow nga def sa business su bopp ak ay jàmbur parce que bu problème amee nga mën a dem ci yoon voilà donc loolu mooy investir avec qui donc ça veut dire qu'on n'investit pas avec tout le monde waaw léegi ma ñëw ci beneen partie bi wax naa ko léegi ci en matière de choisir des bons associés bés boo demee am na benn business yoo xamante ne da nga koy bokk ak nit en fait bul jël risque bi yow kese maanaam da ngay tànn ay nit yoo xamante ne duggoon nañ ci business moom ba pare def nañ ko ba muy dox te éviter nit ñi nga xam ne dañuy ñëw ne la man de dégg naa tel business day dox man de boo ma joxee temps ma démarrer la tel business xoolal ma wax ko encore une fois fii dama ci insister bu baax am na ñoo xam ne mosuñoo gis 1 million xamuñu lu mu niroo nga confier leen 2 millions wala 3 millions yaa tooñ sa bopp yaa tooñ sa bopp donc il faut pas croire ce qu'on nous dit à chaque fois dafa am yoo xamante ne nit ki bu ci duggul ba mu dox bu la ko waxee bu ko gëm
donc boo bëggee associé da ngay associé koo xamante ne nekk na ci business maanaam commencé na ko lu yàgg pendant des années ba ñëpp xamee ko mu nga xam ne kii affaire am mu ngi dox nga ñëw kay yokk ko doole amaat ci dara yow tamit c'est-à-dire moom tey jii nii bu fekkee ne business bi 100% la comme ni ma ko xeeb moom na moom 80% yow nga ñëw dugal ci 20% yoo xamante ne pour nga ci am sa intérêt la mais bu leen di nangu yéen ngeen di injecter seen xaalis rek ñu naan leen dina dox ak dina nii nangam bu doxulee yow tant pis pour toi yow yaa lijjanti sa xaalis ñoom am ñu dara luñ ciy perte donc il faut bien choisir ses associés c'est très important waaw léegi nag ma ñëw ci affaire décision yi tamit boo demee ba nga xamante ne yaa ngi dugg ci benn business maanaam investissement ak nu mu mën a doon nag investissement bu mu mën a doon boo ci dugg na nga fexe ba yow bu la nit ñi di stressé parce que des fois seetlu naa ko fii man y a plein de gens yu may woo di ma wax loolu man dama bëgg a investir sama dëkk mais sama tante bi nee na naa gaaw parce que affaire bi taxaw na nangam ak nangam il faut arrêter ça business kenn du ko parax-paraxee kenn du ko yàqamti saa yoo ko yàqamti nga dugg ci problème tu prends ton temps jël sa temps nga réfléchir décision finale bi maanaam yow mi nga xam ne yaay génnee sa xaalis envoyé ko na la revenir na décision finale bi nekk yow mi yow yaa ko jël nga toog xool seetantal waxtaan ak sa ngegenaay réfléchir bu baax a baax a baax ngeen bàyyi ñi leen di def pression naan laan boo yéexee de affaire bi dana dem bu demee nga uti leneen business boo yàqamti nga dugal ci sa xaalis ñu pression dafa mel ni même tey ngay jënd kër gi waa boo yàqamtiwu nangam ak nangam en général problème nga ci am jël leen seen temps décision finale bi daal yow mi nga xam ne yaay dugal sa xaalis na la revenir c'est très important ma ci insister nag di leen ci ñaax léegi bu ñu weesoo loolu dee leen dem di vérifier seen investissement ku ci yàlla may këyit nga am possibilité ngay dem même bu la yàlla mayulee këyit na nga fexe ba na nga am koo wóolu muy dem di nekk say bët léegi ak technologie yi fi am appel vidéo yaa ngi fii et tout ça loo investir war nga mën a wan melu ni ñun avant nga xamante ne mos da ngay xaar dañ la naan rek da ngay gëm ñu ne la defal nañ la lii nga gëm ko noonu rek t'as pas le choix mais léegi nit day taxaw dem jëndal la léegi nii sax wala mu dem di la jëndal dara nga ne ko woo ma appel vidéo nga wax ma lan nga bëgg lan nga may jëndal ak ñu ko ne fii génne fii day leen surveiller seen investissement côté bi ñu amul këyit laay wax ñi am këyit nag moom bàyyi leen naan damay toog ba dajale ba am ay millions ma doog a dem xool sama investissement nangam gis nga xaalis boo yóbbu Sénégal boo yeggee ñu wecci la ko dëkk bi anay gaaw na de 1 mënoo fee liggéey ba yóbbu fa loo xamante ne lii comme ni ma ko waxee rek encore une fois dëkk bi amuñu ko wala fa nga jëm amuñu ko ñaareel ba at yi ni mu gaawee ngay toog fi di xaar ba xëy màgget fi na ngay doog a naan yaa ngi dem lijjanti ji su ngeen amee possibilité di dem dee leen dem jënd sa billet avion nga dem bu fi nekk di lijjanti ay cadeau ay yu kenn xamul demal parce que da nga ne surtout boo nekkee ci période investissement del dem ngay nemmeeku sa alal nga xam sa alal fu mu dugg nga xam yow li nga xaalis bi nga yónnee fii lañ ko dugal wala fële parce que nag Sénégal tamit ñun fi immigré yi nii dañoo nelaw des fois waa Sénégal ñu ngi dox waaw boo demee Sénégal ci ngay xam ne dëkk baa ngi dox ñi investir ñi def seeni business ñu ngi def seeni business yow nga toog fi foog ne Sénégal dafa toog fa noonu toog di la xaaruñu leen de ñun ñuy dem chaque année Sénégal xam nañ ci dara boo demee Sénégal chaque jour tu vois que ça change donc plus ngay toog ci dëkk bi plus ngay nekk ngaaka fii ci dëkk bi plus ngay gën a fàtte dootoo xam dëkk bi ni muy doxee nga yomba nax boo ñëwee doo xam di fa xew beneen nit ngay doon gan ngay doon yow tubaab bi sax ñoo lay tane boobaa parce que ñoom dinañ dem xam la xew ci dëkk bi yow xamatoo dara ci sa dëkk donc yow boo yeggee loo fa indi ñu dóor la loo fa indi ñu lekkal la ko parce que xamatoo li xew ci dëkk ba pour nga bokk il faut y aller souvent ku mënul dem par année del dem tous les 2 ans waaw dee leen dem ci dëkk ba di xool seen investissement c'est très important j'insiste bien là-dessus ñaata immigré ñu yónnee seeni millions bu ñu yeggee foofu ay jooyee leen dese parce que lañ leen waxoon dara amu ci tangent ku leen proche moo leen koy def c'est parce que xam nañ ne da ngeen di investir seen xaalis ba pare toog na yaa ci toog Europe wala États-Unis jàpp seen ñaambur ñu ciy def lu leen neex chaque année wax dëgg yàlla nit ki war ngaa mën a bàyyi li ngay def même booy liggéey am CDI on a 5 semaines de congé par an Sénégal t'as pas besoin nga def 1 mois wala je ne sais pas quoi mën nga dem en 2 semaines nga régler say problème nit boo investir wala nga def business da ngay dem nga xool ko nga seetlu ko lu ci baax nga xool luñ ci war a rectifier nga rectifier ko te ba pare boole ci li may wax encore une fois Sénégal souvent nga fay dem boo fa investir booy ñibbisi da lay gën a galvaniser parce que xam nga ne dëkk ba day dox te looy gën di toog na di xool naan damay xaar bu ma amee ay millions ma dem investir say morom romb nañ la business yi nga dem ba bëgg a investir yow sa bopp doo gis loo investir ndax dara doot fa amati étranger yaa ngi fay ñëw keneen ak keneen immigré yi bëgg lu baax ñu ngi investir sénégalais de souche yi nekk sur place sax am yenn moyens ñu ngi investir donc yow mi nekk fii nii qu'est-ce que tu attends donc c'est très important affaire boobu tamit donc léegi fii laa yemalee nu mu tuddati vidéo bi pour mu bañ a gën a gudd parce que bi moom mooy 2e partie bi donc dama koy résumer rek
na ngeen xam kan ngeen di ak kan ngay investir. On n'investit pas avec n'importe qui. Il faut choisir de bons associés. boo demee ba nga xam ne nga bëgg a bokk benn business na nga xam yaa kan yéen a koy bokk. ma ñëwaat ci décision finale bi tous les jours éviter leen ñu leen def pression waaye yow yónnee ma nangam ak nangam parce que business bi ñu doon waxante léegi mu dem bu ko yàqanti. dee leen waxtaan ak seen ngéeganaay dee leen jël seen temps en matière d' investissement kenn du ko parax-paraxe dafa am investissement yoo xam ne ça prend du temps à long terme ngay doog gis fruit am na yoo xamante ne mënoo investir tey nga gis njëriñ bi tey plus tard ngay xam njëriñ bi parce que boo demee ba nga xamante ne soxla nga ko wala nga dem ba nga xamante ne nekk na rareté ci nga koy soxla donc il faut savoir investir. maa ngi leen di jaajëfal lu baree bari te di leen naan à prochaine vidéo donc troisième partie bi dinaa ko def bientôt jërëjëf merci pour vos partages et vos abonnements à bientôt au revoir.